Sëriñ Tuubaa da daan wax ne bépp jullit boo xam ne boole nga juróom-ñeent yi mucc àddina ak alaxira mooy ragal yàlla, ragal ku ragal yàlla, ragal ku ragalut yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, loo xamul bul ko wax, loo mënul bul ko def, loo moomul nga maandu ci. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ñetti daan mus naa toog ba mu yàgg mu ne cëy daan ne cëy yàlla mii de ku ko jàpp dana la jàpp, ku ko jàppul dana la jàpp, kon na ngeen ko jàpp balaa mu leen di jàpp. daal di wax ne cëy adduna mii ku ko bàyyi dana la bàyyi, ku ko bàyyiwul dana la bàyyi, kon na ngeen ko bàyyi balaa mu leen di bàyyi. daal ne cëy bàmmeel mii ku ci def dara dinañ la ci def, ku ci defut dara dinañ la ci def, kon na ngeen ci def dara balaa ñu leen ci def. te Sëriñ Tuubaa nee na doomu aadama bu ne ñaari biir rek la am, biiru boppam ak biiru bàmmeelam. biiru boppam la cay dem ci wàllu wërsëg yàllaa ko koy gàddul, biiru bàmmeelam nag lu mu ci deful du ko fekk. moo tax may faral di wax ne doomu aadama bu ne ñaari compte bee yi nga am, muy compte bàmmeel ak compte bancaire. compte bàmmeel loo fa deful sa carte visa mënu ko retiré. wallaahi sa compte bàmmeel nag loo fa deful it sa guru du ko fekk. moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne tallaahi laysa yanfau shaxsu gada inda xululi ramsihi xayral huda. Sëriñ Tuubaa nee na giñ naa ci yàlla ne nit ki bu duggee ci biir bàmmeelam amul dara loo ko fay jëriñ lu dul ak njub. kon Sëriñ Tuubaa ak njub la jàngale, ñun jullit yëpp ñu war cee tënku, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax, tey moytoo tooñante ci suñu